yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéen a ko moom gaañi bokk leen ko waay. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di wax ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro pencum l'islam ñu jéglu leen bu baax ci yéex a commencé gi li ko waral mooy nekkoon ci mbiru technique moo waral ñu yéex a commencé waaye ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro tey ñu ngi am sunu gan muy Serigne Moussa Ndiaye nekk borom xam-xam waaye yore daara alquranul karim di ko jàngale fële ca Mbour moom lañu am ci sunu gan moom lañu am tey muy sunu gan mu nga fële ca Mbour waaye mu ngi ci plateau bi ndax kàddum ngeen di dégg incha allah waaye tey waxtaan bi ñu ngi war a waxtaanee première partie Cheikh Ahmed Tidiane Chérif waaye deuxième partie bi tam am na surprise bu mag bu ñu leen andil muy waxtaan ak yéen ci muxaddamam bi nga xamante ne bi moom la Cheikh Moussa Ndiaye bokk kon li ñu njëkk a def rek mooy jox kàddu gi Cheikh Moussa asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ok ñu ngi lay ziar bu baax a baax. alhamdulilah ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki auditeurs yi. waaw man ñu nuyu mbokki auditeurs yi. képp koo xam ne yaa ngi déglu rajo Lat FM. si réew mi ak ci bitim réew. di ko teg sa loxo yow El Hadj Malick Sall. xam naa nga jotalal ñu ko si képp koo xam ne rek mu ngi déglu rajo bi. wallaay ndeysaan. waaw di am contentement bu baax na si dalal bi nga xam ne dalal ngeen ko si rajo bi. tabarakallah muy suñu première si rajo boobu. macha allah. waaw xam naa nag ñu fekk fi ay borom xam-xam.
ndax yàgg nañ di dégg maanaam dégguñu daanuñu dégg émission yi waaye am na suñu xarit boo xam ne xam naa Sadio Sow. Sadio Sow waaw. waaw moom sama maanaam sabab bi si moom la jaaree wax dëgg yàlla daan na ma yàgg na may wax si rajo bi daal. mu nekk rajo boo xam naa ne wax dëgg yàlla rajo bu sawar si tasaare diine la. alhamdulilah. waaw kon daal ñu koy nuyu bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu Sadio Sow moom sax ci la ñuy jël na bi teg ko ci loxoom ndax moom tamit ku bëgg Lat FM la incha allah sax dana woote ci jotaay bi incha allah waaye yéen mbokk yi déglu tam bu ñëwee ba ca kanam danañu ubbi ligne bi ngeen def 33 910 15 80 33 910 15 80 Cheikh Moussa tey ñiy déglu buñ bëggoon a xam kiñ dalal tey muy Cheikh Moussa Ndiaye ci présentation loo ñu mën a andil. waaw ki ñu dalal tey de. Cheikh Moussa Ndiaye lañ koy wax. Cheikh Moussa Ndiaye mu ngi dëkk Saloum. dëkk bu ñuy wax Kër Samba Xoja. Kër Samba Xoja mu ngi ci région Fatick. département Foundiougne arrondissement Djilor. macha allah. commune Ndiagane Barka. Ndiagane Barka kon yow Sadio yéen a bokk commune. waaw ñoo bokk commune waaw. suñu dëkk yi ñoo digaloo ay tool. kon nag Sadio waxal dëkk ba ne leen seen doom la ñu invité ñu jàpp rajo bi ñuy woote tamit ñu participer dina baax incha allah bisimilah. ndeysaan. waaw kooku may Moussa Ndiaye. yàlla dogal na mu jógee koon fa ñëw fii Mbour samp bi daara ji. waaw daara ji foofu lañ ko sampoon waaye mu dem ba ci kanam mu xaw a xat. ñu déplacé indi ko fii Mbour. waaw yàgg yëngatu nag ci daara. Sadio nag yàlla boole woon ni man ak moom ci wàllu tarixa bi. waaw su ko defee daal kooku mooy Cheikh Moussa Ndiaye. dëkk bu ñàkk Samba Xoja commune Ndiagane Barka. macha allah. incha allah. tey ñu war a waxtaanee tomb bu ñaari tomb premier tomb bi mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak ni mu jotee ci tarixa Tidiane jaar ko ci maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam danañ ci ñëw waaye deuxième partie bi tam danañ waxtaanee sa wasila ku bëggoon a xam fan nga jokk laataa ñoo caa agsi loo koy leeralal ci loolu. waaw man de su ma la bëgg a leeralal fi nga xam ne foofu laa jokk. fi nga xam ne man moo ma jox tarixa bi. ñu ngi koy wax Cheikh Ahmad Ndiaye mu ngi dëkk Njaañeen dëkk bu dend ak Passy. ci commune Niassène. Cheikh Ahmad Ndiaye moomu Cheikh Mouhamadul Kabir Bari. wéri nga rawaalo. moo ko jox tarixa bi moo ko muqaddamal. su ma la bëgg a wax daal fi nga xam ne foofu laa bokk Cheikh Ahmad Ndiaye mooy sama muqaddam Cheikh Ahmad Ndiaye Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari mooy muqaddamal. Imam Mouhamadul Kabir Bari. kon incha allah kon danañ ci ñëwaat ci anam boobu. nga gën ñoo présenté imam Mouhamadul Kabir Bari bu ko defee ñu gën koo xam premier laaj bi wala laaj bu njëkk bi awalan Cheikh Ahmed Tidiane Chérif taxawal na tarixa bu mag muy tarixatu Tidianiya tey boo ñu doon njëkk a présenté Cheikh moom mooy kan ci ak dundam ak jaar-jaaram ba ni tarixa bi jotee ci moom dañ lay bàyyi nga développé ci lu sori bu ko defee ñu door a dugg nag ci sunuy laaj ci yi nga développé foofu incha allah bisimilah. alhamdulilah. waaw Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. mbiram dafa yaatu. te képp koo xam ne pare nga pour waxtaante rek. yaay xam fooy duggee foo yem. waaye foo si duggee fu nekk rek ak foo si yem fu nekk rek ak bàyyi nga fa loo xam ne. wallaay ndeysaan. lu bëree la parce que yàlla moo ko mayee noonu. waaye ñun su fekkee dañoo dugg si Cheikh Ahmed Tidiane Chérif pour war si wax. dañ lay wax ne nit la koo xam ne. yàlla daf ko préparé. parce que ñëpp yàgg nañu dégg ñuy wax ne Cheikh Ahmed Tidiane. bi may am juróom-ñaari at. moom si la mokkal alquran. ndeysaan. kon da ngay gis ne si xale di toll war a dali jàng. moom bi mu fa tolloo moom si la mokkal alquran. wallaay ndeysaan. loolu nag dafa am leeral yu si nekk yoo xam ne ñu bëri duñ koy leeral. kon da ngay gis ne dafa am juróom-benni at. ak juróom-benni weer. dal jàng. maanaam dem jàng juróom-benni weer. mokkal alquran. loolu la waral ñu ne bi muy am juróom-ñaari at si la mokkal alquran. Cheikh bi mokkale alquran. di jàng xam-xam. comme gàttal da xam naa buñ nar a yaatal yëpp. mën naa am na yoo xam ne di soxaj. waaye comme ay borom xel la ñuy waxaat al isaara sa takk yi li man xam-xam. walaay ndeysaan. jaar fi mu war a jaar yëpp si jàng xam-xam.
ba am 21 ans muy ñaar fukki at ak benn. Cheikh dagal mboolem fànni xam-xam yoo xam ne lu ñu war a jàng ci téere la. ndeysaan allahu akbar. léegi nag mu door a jot nag la xasaayu. moom Cheikh di uti leneen lam doon uti nag loolu doot am njàng. waaw doot am njàng maanaam mu ngi continuer moom Cheikh di wër. comme ni ko Ibn Baba jàngale. wa jaalatu fi talabi ahlillahi. aadatu kulli aabidina awaahu. wër bi muy wër di seeti góor yàlla yi mu ne loolu aada la si bépp jàmm yàlla. ndeysaan. Cheikh di wër di seet ay góor yàlla bari ñun dem ñoo xam ne kenn ku si nekk soo àggee si yow. maanaam bu la nattee. ak boppam de moom dana xam ne lim soxla. nekkul ci yow wala mu. maanaam yow nekkul ci lim soxla nekkul ci su ko defee dana la ormal nag. ba lim fa war a def dana ko def lim fa war a jël dana ko jël. waaye su paree day jàllaat dem ci keneen Cheikh def na loolu ba am fanweeri sëriñ ak ñett moom Seydina Cheikh. ndeysaan. fanweeri sëriñ ak ñett yooyu. bokk na ci xam naa koo xam ne moom dinañ ko tudd. mooy benn wali bu mag bu mu fekkoon nag muy Ahmad ibn Abdallah Hindi. Ahmad ibn Abdallah Hindi. Hindi waaw Ahmad ibn Abdallah Hindi. Cheikh dafa dem àgg comme ni ko borom téere bi jàngale fan tafax Cheikh bi mukaataba wala mu tafax baynahuma muxaataba. maanaam kooku Cheikh bi mu àggee dafa jëriñu si sëriñ bi. waaye jëriñu bi mu jëriñu si sëriñ boobu. dafa bind leetar fekk fa benn bëkk néeg boo xam ne am na fa fukki at ak juróom-ñett. am lu mu doon sàkko si Ahmad ibn Abdallah Hindi. Cheikh ak si bind leetaram jox bëkk néeg bi tàbbal ko si biir néeg ba. sëriñ bi jël leetar bi liir bi mu liiree la xam ne moom ki ko war a wuutu moom si maqaama bi mu toog kooku agsi na. mu dal di bindaal leetar delloo Cheikh. léegi nag bëkk néeg bi mu yëgee loolu fiiraange dafa dal di ñëw ne moom am na bi fukki at ak juróom-ñett di sàkku lii kii ak ci tey jógee ko Afrique ñu jox ko ko. léegi sëriñ bi wax ko ne ko yaxtu su ma inal fadli bi yadillaahi yuti man yasaa. nga ne si loxo yàlla la nekk yàlla moo ko jox ku ko neex kii mooy si nga xam ne moom mooy doon ci maqaam bi ma toog kon da nga gis ne kon kooku moom pare na moom day dem. léegi mu daal di jox Cheikh ay bagaasam. léegi bokk na si li ko sëriñ bi wax ne ko. si fekkoon ne lii man maa ko moom di ko joxe. sumay doom laa koy jox. waaye kii lii mu jël si nii alalam la moom moo ko moom. nga ne la loo xam ne yàlla moo ko teg ci loxo. Cheikh daal di jaayante ak moom sëriñ bi daal di ko jox li mu ko jox waaye nag tegal ko sarta parce que mu ngi ko bàyyi ay doom ne ko bu sumay doom màggee nga jox leen lii nga xam ne moom laa la jox. Seydina Cheikh téye loolu ba doom yi màgg mu doxal ormaj jël doom yi jox leen li leen sëriñ bi dénk ko sëriñ bi dénk waaw. léegi nag après mu daal di continuer waan nag parce que xam na ne moom li mu soxla ba tey ëpp na loolu. léegi si noonu la continuer moom Cheikh. xam naa ci gàttal rek continuer moom Cheikh di wër sëriñ si. wax naa ne am na fanweeri sëriñ ak ñett. léegi nag ba bés nag ñu ne maamam feeñu ko. te mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam. léegi bi mu ko feeñoo lan la ko wax. naan la ko daa kullu suyuuxika wasar. ana murabbika wa sayxukal abar. te foofu sax doguma Cheikh Moussa te ñëpp nangu nañu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp koo gis ci gént moom nga gis saytaane mënul koo niru. waaw sàkkaatuma nag ki nga xam ne kon dañ koo feeñu kon loolu warul am muskila. warul am benn muskila. bisimilah. waaw warul am benn muskila xam naa foofu sax fi nga tudd noonu. xam naa su fekkee du affaire bi jaxasoo maanaam am na benn palanteer bu ndaw bu fa nekk. acca bisimilah. comme ki nga xam ne maanaam dafa gént gis yonent bi parce que yonent bi moo ne lépp loo gént gis ko rek ñu ne la lii yonent bi la. moom la ndax moom seytaane du ko niru. da ngay gis koo xam ne dafa gént gis la de ñu wan ko ne ko lii mooy yonent bi kee gént gis leneen kee gént gis leneen lépp ñu ne ko mooy yonent bi. léegi bu sëriñ yi jàngaloon ñu. ne wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatuhu. qawmun niyaamun tasalu anhu bil ulumi. mu ne naka la nit di maanaam di jotee dëgg yonent bi. si ki nga xam ne maanaam moom nelaw rek nis lu gis yonent bi moom si la mën a si la em moom si gis yonent bi. ndeysaan waaw. mu ne kooku naka la mën a jotee dëgg yonent bi. kon da ngay gis ne nelaw gént gis ko baax na lool. waaye nag am na yeneen yitte yi nit di war a def.
ba dépassé nelaw rek gént gis yonent bi ci nelaw jàpp loolu def ko ma nekk ndam baax na nag waaw léegi suñ génnee foofu imaamam jàkkaarloo ak moom nga gis bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu nelawee ba fi Seydina Cheikh feeñee at yi bari na de ëpp na junne at ndeysaan léegi mu jàkkaarloo ak moom naan ko bépp sëriñ boo jàppoon yow Cheikh bàyyi ko ndeysaan ana mu rabbika wa sayqal abar mu ne bépp sëriñ boo jàppoon bàyyi ko man maa la daan yar parce que yàgg na daje ak moom ndeysaan man maay sa sëriñ bu baax bi anta yow Cheikh mii wala di yaay sama doom ban doom la du doomu deret de mais doomu leer la doomu ruux la léegi nga gis ne Seydina Cheikh yeneen bi jàkkaarloo ak moom yax satan laa mën a man maanaam si yëpp du nelaw du ay gént du dara daan ko bàyyi lépp loo jàppoon li nga soxla man maa la koy jox mu daal di jaayante ak moom mu jox ko li mu ko jox Cheikh taxawal tarixa bu yaatu bi nga xam ne fa tabarakallaahu wax na ne képp koo xam ne maanaam sopp nga ko moom Cheikh donte ke nekkuloo sax taalibeem mu ne doo dee mukk te nekkuloo ok jërëjëf mbokk yi ñu ngi jégluwaat bu baax a baax ci problème mu technique bi ñu daloon courant dong moo coupé ñun daal suñu problème daal courant la rek courant daal moom mooy wax ji aywa kon Cheikh Moussa ñu ngi jégluwaat ci auditeurs yi dagg bi amoon léegi courant moo coupé woon aywa mën nga continuer fi nga tolloon ok kon gis nga ne Seydina Cheikh maanaam loolu waral tey am tarixa bu yaatu bi nga xam ne am na ko dama wax la ne moom nee na waxut nga nekk taalibeem de mais sopp ko rek doo dee mukk te nekk loo wali masha Allah kon kooku mooy Seydina Cheikh nga xam ne wax bi yenent bi waxoon comme maama moo ko feeñu te mooy yenent bi jox ko li mu ko jox kon dafa am benn sañ-sañ boo xam ne maamam amoon na ko ba wax ko moom it ba mu ñëwee dafa am sañ-sañ boobu muy bi yent Yàlla Muhammad di wax ne kuntu nabiyyan aliman bi nubuwwati wa aadama baynal maa'i wa tiini wallaay ndeysaan nekkoon naa di yonent doon xam sama yonent te bi ma koy xam aadama mu ngi ci diggante ban ak ndox mu yonent Yàlla aadama mu ne ni yooyu nekk ay jàngat nag yu nekk ci biir yoo xam ne fa tabarakallah suñ nga duggoon maanaam mën naa yaat ko gis Seydina Cheikh moom bi mu ñëwee daf ne kuntu waliyan comme ni ko maamam waxee moom noonu la ko waxee kon da ngay gis ne maanaam maqaama yi ñoom maanaam turu maqaama yi lañ utale wallaay ndeysaan muy waaw maanaam muy nubuwa maanaam ak waliyu waaw parce que fi nekk nii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi garaatu nubuwa la amee woon ci la doon doxalee li mu doon doxal mu fee ñu seeto ngiitu Seydina Cheikh Cheikh taxaw si maanaam maqaama awliya Cheikh nag foofu la waxee ne moom it kuntu waliyan aliman bi wilayati wa adama baynal maa'i wa tiini comme ni ko maama waxee woon kon da ngay gis ne tur yi ñoo wutee waaye benn bi la nekkoon naa di waliyu doon xam sama waliyu te jamono boobu aadama mu ngi ci diggante ban ak ndox comme ni ko maama waxee moom it noonu la ko waxee moo tax moom Seydina Cheikh si loolu moo tax mu jël ñaari baaraamam yi leerale baaraam sànnekaay bi ak bu digg bi ne ruuxu sallallahu alayhi wa sallam wa ruuxu yi akasa mu ne ruuxu yonent bi ak sama ruuxu nii la kon da ngay gis ne kooku maanaam ku yàlla préparé la mu nekk koo xam ne tabarakalla li ko yàlla joxe yaatu na yaatu goo xam ne leer na leer goo xam ne ummatul islam bi yëpp xaj nañ ci kenn ku si nekk am wàllam te la fa des du jeex wala ndeysaan nga baal ma fàttali auditeurs yi ne yéen a ngi ci seen émission pencum l'islam ngeen koy am aljuma bu jot bu 10h jotee ba tegal 30 minutes jàpp midi ñuy dalal tey nag Serigne Moussa Ndiaye doon borom xam-xam waaye itam doon muxaddam ci tarixa bi nga xamante ni mooy tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif danañ ci ñëw ci yaatal bu baax a baax waaye incha allah bu ñu demee ba 11h30 dañ leen ubbi ligne bi ngeen def 33 910 15 80 33 910 15 80 11h jot na ba tegal 11 minutes ci studio yi Lat FM kon Serigne bi fi nga toll am na solo xam naa bu émission bi jeexee itam ñuy déglu. danañ ko mën a fekk ci cabinet Tawfekh TV incha allah rabbi kon fi nga toll am na solo waaye ci biir waxtaan bi itam war nga ñu sësul maanaam yoon wi nga xamante ni bii Cheikh jaar na ko waaye itam lu ci gën a yéeme mooy nekkul koo xam ne ku tayaloon la ci gëstu ndax amoon na fanweeri sëriñ ak ñett yoo xamante ne bii
ku ci nekk rek jaar na ci yow am fu mu jaar ak yow pour nga àggale ko fi mu bëgg a àgg ba mujj gi maamam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nag léegi bul topp kenn léegi nag déglul fi nga xamante ni moom foofu laa lay teg xam naa kon ci la ko joxee tarixa bi. waaw bisimilah ci la ko joxee tarixa bi. salaatul faatihi nekk loo xam ne Seydina Cheikh. moom la jël di ko doxalee tarixam. ñu wax ne benn wëli bu ñuy wax Muhammadul Kurdi. Muhammadul Kurdi. Muhammadul Kurdi. moom moo dugg xalwa. ñenn ñu ne ñeent fukki at. ñenn ñu ne mu dëpp tawi la. ndeysaan. maanaam diir bu yàgg daal. di ñaan yàlla may ko salaatu bi gën ci salaatu yi. ñu jox ko salaatu faatihi si sahifatin min nuur. ci benn kayitu leer si lañ ko wan salaatu faatihi. kayit boo xam ne noo tourné kayit gi rek salaatu faatihi bi day taxaw du juutu. ndeysaan. léegi nag ñu wan ko ne ko nag doo boromam. ki nga xam ne moom moo koy doxal kooku mu ngi ñëw ba Seydina Cheikh ak si. ñu jox ko salaatu faatihi. est-ce que. salaatu faatihi nag nekk loo xam ne fa tabaarakallaahu. moom dong su ma ne moom dong sax day mel ni ma ko tuutil. waaye moom dong bu si nit ki jàppee. ndeysaan. lépp lu muy ut si diggante moom ak boromam. lépp lu muy ut si diggante moom ak rasulullahi. loolu dafay dal di yomb si moom loolu daf si dal di jot ba si wàllu addinaam sax moom salaatu faatihi. dañ koy mën a dégg ndax boo xoolee li nga xam ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin. voilà gis nga. alfaatihi lima. gis nga. ughliqa. wal qaati'i lima sabaqa naasiril haqq bil haqq. surtout naasiril haqq bil haqq. après nga ne wal haadihi ila siratikal mustaqim. wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaaril azim. xaq qadrihi maanaam hii ci diggante salaatu faatihi sax dama ci dégg Alaaji Ibrahima Niass ndeysaan yal na suñu borom beesal yërmandeem jàngat ci jàngat yu am solo. yokk leeram. amiin yaa rabbal aalamiin. kon daal moo xam ne mag ñi daal. mu nekk koo xam ne moom it góorgóorlu na si tarixa tijaan macha allah fa tabarakallahu. te beneen ba tamit mooy bu ñu ñëwee sax ci xalwa googu noonu Muhammadul Kurdi yi duggoon. yow mii dugg xalwa xam nga ne xalwa duwul looy dugg tey suba ginnaaw suba te boole ko tëdd ak nelaw ak noppalu. condition yi moo njëkk a métti doo lekk lu am ru doo yu bëri mu tegal la ko moom mu mën cee def lu mat ñeent fukki at. dara ñëw mu yaakaar ne man maa ko moom ñu ne ko non lii nag moom du sa yëf am na keneen ko war a ñëw pour jël ko. gis nga waaw jàngat yu am solo daal mu ngi ci biir yi ñu ci war a mën a jàngat. waaw maanaam mu ngi ci biir parce que tey boo xoolee. yaa ngi tudd salaatul faatihi. mooy julli koo xam ne mooy julli ku ubbeeku si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye julli ku ubbeeku si yàlla. waaye ba tey mooy jokk bi nga xam ne moom la nit ki war a jokk ak boromam yëg-yëg bi ñu am contact bi dox diggante moom ak boromam mu ngi koy amee ci salaatul faatihi. te moo tax ñu war a teewul wax ji allahumma salli yow yàlla nga julli. waaw allahumma xam nga ma ñëw. xam nga tey bu ñu demee si alquran. dafa ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. yàlla ak malaakaam yi ñoom ñu ngi julli. wallaay ndeysaan ci yéen bi. gis nga. mu tudd ne yaa ayyuhal lazina amanu. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. comme ñooñu maanaam ñi nga xam ne gëm ngeen ñooñu lu ñu war a gëm li ñuy gëm mooy gëm. wallaay ni yàlla ak malaakaam yi julli ci yéen. gis nga de. pour ëpp na xadi dégg la. wallaay ndeysaan. yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ñoom li ñu gëm. mooy gëm gi ñu gëm ni yàlla ak malaakaam yi di julli ci yéen. kon mu mel ne foofu nit war na see def ay xalwa. def ay tarbiya def ñaan jihaad maanaam rey sa bakkan bi pour fexe xam diggante boobu lu fa nekk lan la. lay ndeysaan. day dégg léegi kon inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. yàlla ak malaaka mi ñu ngi julli si yonent bi. yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi yéen ñi nga xam ne gëm ngeen julli leen léegi nag ñu ne la jullil si yonent bi. léegi am na koo xam ne suñ ko ne julli si yonent bi. dama naan allahumma salli ala sayyidina muhammad. te comme li nga wax léegi biñ ne allahumma si salaatul faatihi. da nga ne jullil wala nga ne jokkul. ala sayyidina suñu sang bi muhammadin muhammad te yow yàlla moo la wax ne sallu alayhi jullil si yonent bi. yow nga tudd naa ne yow yàlla jullil. yow jullee ko. doy na waaw. kon booy xool julli si yonent bi pire. ndeysaan. maanaam bu ñu duggee ba si biir fi'liya la mais nekkut qawliya maanaam jëf la mais du wax.
waaw léegi wax bi nag moom lañ jël teg ko ci kaw mais fi la nit mën a jaaree ba xam jëfu jokko si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yaa ngi dégg léegi nag pour nga pour maanaam alxuraan ñu tontuwaat. pour wax la ne nam waxee woon yàlla. ak malaaka mi ni nga julli si yonent bi noonu la ko waxee yow mi taxaw nii yow mi toog foofu ak man mii ak keneen ak keneen. noonu la waxee yàlla ak malaaka mi ñu nga julli si ñun xam nga fu mu ko wax. huwa allati yusalli alaykum. yaa ngi bàyyi xel. waaw. wa malaikatuhu. li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur. boobu moom yàlla yusalli mi nga julli alaykum si yéen kum ngoog mu xaatam la. maanaam jamoo la kon jamoo moo xaatam la. aleykum bàyyiwut kenn ñun ñëpp dugg nañ yusalli aleykum. ñu ne ko yow rek mu ne déedéet wa malaikatu ak malaakaam yi. waaw. ñu ne lu tax moom muy julli ak malaakaam yi si ñun. muy li yuxrijakum ngir mu génne ñu. mel ni si lu maat si lëndëm ci la noonu yóbbu ñu leer maanaam yóbbu ñu si leer. léegi pour ñu bàyyi wàll tuuti tam nga soufflé xam naa daaba da nga ñuy xoolal technique bi da nga ñuy xoolal. auditeur bu dugg rek nga jëlaale ko bu ko defee sunu gan la noppalu. ci 33 910 15 80 33 910 15 80 léegi mën nga continuer le temps que auditeur di ñëw incha allah. ok mu ngoog léegi nga gis ne bi mu ne il faati yi ki tijji. lima la nga xam ne oxliqa dafa tëju woon. kon kenn ku nekk dafa am lu tëju. wallaay. léegi ñu war la koo tijjil mais soo dajee wuute ku la mën a jox caabi ba dugal nga dugal ko ci kannaar ga tijji ko. aywa am na ku ñëw la defee salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Malick. Alaaji Sadio Sow. jaar naa la bee sëñ Malick. ñu ngi jël jaar ba xam naa daa ba yokkal ma ba xam suma invité bi dina mën a dégg Sadio. waa di jaar waa Lat FM. ñu ngi lay fay bu baax. dégg ko ma ko de. jaar sëñ Moussa bu baax a baax a baax. waaw sëñ Moussa mu ngi lay fay xaar fi sëñ bi dañu am problème tur waaw mu ngi lay fay bu baax waaw. waaw di ko ñaanal gudd fan ak wér rek. ak taysir ak yokkute. en tout cas amatina soxla. waaw Sadio may woote waaw. wala Sadio xaaral tuuti ñu woote waxtal une minute ñu am lu ñu réglé. daa ba mën nga ma yëkkatil son boo ko defee ñu xool. daa mel ni man dégg gu ma ko. waaw xaaral tuuti daa ba yëkkatil ñu dara. bu ko defee ñu ñëw ñu xool nu ñu changé kii bi ba moom ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق
خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم. aywa auditeurs yi mën ngeen continuer 33 Sadio mën nga ñëwaat 33 910 15 14 aywa bisimilah sëñ Moussa léegi boo tëri ñëwaatee ñu woote xool waaw. incha allah waaye ñu ngi nekkoon ci salaatu fati. waaw salaatu fati kenn ku ci nekk rek. boo ci sooboo lépp lu tëju woon ci yow mën na ko tëjji. ndax il fati li ma wax la xaba moo tax. ki tëjji li tëju woon. léegi li tëju loolu lan la. wallaay ndeysaan. ak buñ tëjji ak buñ ko tëjjee luy xew. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Sadio. Alaaji Malick. ok ñu ngi ziar bu baax a baax. waa ñooy nangu ziar di la ko delloo. alhamdulilah. waa di ziar waa Lat FM yëpp. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax di ziar waa Keppaar Lat FM yëpp. wallaay ndeysaan ñëpp a ngi fay. di leen wax ne jumaa mubaaraka. alhamdulilah alhamdulilah. jàmm juñu xëyee yàlla nañ ko yendoo ñu fanaan ko. amiin yaa luñ ci jaamu yàlla nañu ko yàlla amiin nangu. amiin yaa rabbi amiin ñaantim yàlla na ko yàlla nangu. amiin yaa rabbi amiin. waaw di nuyu Cheikh Moussa bu baax a baax nag di ko ziar bu baax a baax. Cheikh Moussa yaa ngi dégg Sadio. waaw di ko naan rek dalal Lat FM. waaw dalal Lat FM. sant yàlla bu wér a wér a wér maa ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax. ñu ngi koy teewlu. waaw man nag mooy suma laaj ba tey it maa ngi ko topp bàyyiwuma ko de. ata bisimilah. waa alquran ak doomu aadama lan moo gën. léegi laajam moom sëñ Moussa. laaju sëñ Sadio mooy alquran ak doomu aadama ban moo gën. waa ak yeneen téeméeri junne yeneen yi ak ñaar fukki yeneen yi ak ñeenti yeneen yi. yeneen yu def yëpp ñoom nañ lañ doon jaamoo yàlla ak nuñ doon wooree. d'accord léegi laaj boobu leer na léegi dinaa ko jox ñaari laaj yëpp mu développé ko incha allah. jërëjëf sëñ Sadio ok ñu sant ko gërëm ko léegi laajam moom mooy. alquran ak doomu aadama ban moo gën ak 120,000 yonent yi nan lañ doon jaamoo yàlla avant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. dégg xanaa moom naka jekk laajam moom. day xaw a doy waar de ah. moom day xaw a doy waar waaye nag leen lu ci nekk rek. comme maanaam yonent bi daf ñu digaloon ne umirtu an uqaatiba naasa ala qadri uquli. digal naa rek ngeen wax ak nit ñi kem ci seen xel yi toll. wallaay ndeysaan. naa dinañ ko fa jox moom lam soxla. maanaam li ci des ñu bàyyi ko ñu ci biti. wallaay ndeysaan. ndeysaan si kàttanu yàlla. incha allah. mu ngi laaj ci alxuraan ak doomu aadama. maanaam lan moo gën. xam naa su fekkee ne. dañoo dugg foofu li nga xam ne moom lañ ci mën a wax te mu oyof. doomu aadama moom mooy alxuraan. parce que alxuraan moo mën a jàng alxuraan. taal ma fi waay. waaw alxuraan ci boppam. maanaam mooy jàng alxuraan. wallaay ndeysaan. waaw léegi nag doomu aadama ne pour mu xam ndax moom mooy alxuraan. loolu des na ci yitteem ak farlu ma góorgóorlu. dama xam ne moom kayit bi mu tiim di ko jàng. wallaay ndeysaan. maanaam loolu awul maanaam loolu wax la. maanaam su ma la doon wax dama naan baaraam la dafa joxoñ. li nga xam ne moom la joxoñ nag. loolu il faut da ngay siggi si téere bi dem xooli ko feneen gis ko su pour nga mën a xam jëmmi alquran. macha allah. waaw léegi nag téere bi nga xam ne moom la ñuy jàng tuddee ko alquran. mooy alquran am maanaam ñeenti tur ba juróomi tur si biir alquran yoo xam ne benn bokk si ak moromam. da ngay am quranul majid. alquranul majid da ngay am quranul karim. da ngay am quranul hakim. da ngay am quranul asim. wallaay ndeysaan. da ngay am quranul arabiya. te ñu bëgg koo duggee si biir alquran da nga fekk ñu nekk juróomi tur yoo xam ne benn bokk si ak sa morom. di fàttali auditeurs yi mën nañ def 33 910
15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah ci bisimilah waaw. ok nga gis ne yooyu yëpp tey boo ko dajale woon. def sa farga sa gëstu sa góorgóorlu ba xàmmee tur yu uutee yooyu. benn bu si nekk nu mu fa taxawee. da nga xam ne yooyu génnul la yow doomu adama yàlla si nit la am soxla. wallaay ndeysaan. yaa léppam si nit la ko def léegi nag pour nga am ku la niital nag ba nga gis sa nit ki si sa biir. maanaam loolu moo nekk problème bi. macha allah. mais soo ko lijjantee ba xam ko da nga xam ne yow sa jëmi bopp yow yaay alquran. waaw léegi ne ko boo foofu moom loolu laa ko see tontu si li gën a oyof. tontu bi am na solo 33 la. 910 15 80 mu ngi koy dégg bu baax a baax. léegi kon 124 000 yonent yooyu muy wax. voilà niñ doon jaamoo yàlla wala. ok 124 000 yonent yooyu. xanaa su fekkee daf may laaj niñ doon jaamoo yàlla li ma war a njëkk a laaj mooy ñooñu seen tur yi. waaw. seen tur yi ndax ñëw na wala ñëwut. Sadio ndekkeegul mosalu xalaatul loolu. xam nga saw la sant. su fekkee mu ngi may dégg. mu ngi lay dégg bu baax waaw. voilà 124 000 yonent yooyu. dafa nekk loo xam ne. dañ koy dégg nii ñu koy wax rek. waaye doo dégg ko la wax kii nii la tuddoon kii nee la tuddoon kii nii la tuddoon. déedéet. su ko defee nañ doon jaamoo yàlla. maanaam jaamu yàlla la koo xam ne. aywa am na ku ñëw Lat FM salaamaaleykum xaaral. kum salaam. Faye Malick. waaw ñu ngi ziar bu baax. Sall na ngeen def. ñu ngi sant yàlla baax noo tudd fay wootee. Mbay Siise ca jaamal. waaw. wallaay ñu ngi ziar bu baax a baax ndax waa jaamal. ñu ngi fi. alhamdulilah Mbay Siise ca jaamal may woote waaw. Mbay Siise daal mos na maay woo sax su ma fekkee juumu ma. fan yii ci gannaaw woo na ma fekk ma nekkoon ci voyage. man la waaw. nee na moom la waaw. ba am lu ma doon bëgg a laaj. waaw nee na moom la waaw. mu ngi ko kay. alhamdulilah. alhamdulilah. Patadio Sow moom moo boole woon ak yow dama boo jotee sëñ Moussa daal boo ko laajee. ñu ngi koy fay nuyoo bu baax. am na yaakaar naa la ko leeral. wallaay ndeysaan. waaw ñu ngi leen a nuyu yéen ñu ne ci plateau bi. jërëjëf alhamdulilah. nuyu sëñ Moussa moom ngeen dalal. mu ngi lay fay bu baax a baax. waaw di nuyu Patadio Sow. ok mu mel ni. alhamdulilah xaaral sëñ Mbaye mooy woote waaw. waaw ñu ngi rafetlu daal invitation bi. ci Moussa moom ngeen dalal muy leeral ci affaire yi diine. yàlla na yàlla yokk alawaam rek. amiin yaa rabbi. yokk fan wi. amiin yaa rabbi. yokk kàttan bi. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. loolu daal lañ leen a ñaanal. amiin Cissé amiin. waaw ñu ngi rafetlu invitation bu baax a baax. jërëjëf Cissé jërëjëf alhamdulilah. Baye Malick Sall yow itam ñu ngi lay siyaare nag bu baax. yéen waa jaamal tam namaat naa leen plateau. dëgg la. incha allah rabbi. dëgg la macha allah waaw. danañ ci déggoo. baax na incha allah jërëjëf Baye Malick. jërëjëf Cissé alhamdulilah. baax na ñu sant ko gërëm ko Cheikh Moussa kii mu ngi wootee jaamal tudd Mbaye Cissé nee na Sadio moo ko booloon ak yow. ndeysaan wax na dëgg. wallaay ndeysaan. fan yii ci gannaaw mu ngi may woo fekk maa ngi nekk sa voyage. wér na. ndeysaan. ñoom it ñuy déglu rajo bi leen xam naa ñu ngi fàttali ne ñuy déglu yéen a ngi ci seen émission pencum l'islam ngeen koy am aljuma bu jot tey ñu ngi dalal Serigne Moussa Ndiaye 11h jot na ba tegal fanweeri simili xam naa kon sëñ Moussa bu ñu daanelee partie bi dañuy ñëw ci deuxième partie bi may waxtaanee nag fi nga xamante ni moom nga jokk ci présentation boo xam ne ak jaar-jaaram ak moom tamit nu mu xaddamaam bàyyi ko incha allah comme xam naa ñu dañuy mottali laaju Sadio bi waaw. maanaam def ko tënk alxuraan dafay jàngale wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. amul benn mbir moo xam ne lu dul ne loolu soo ko xoolee moom mu ngi sàbbal di sant boromam. kon amul lu dul jaamu yàlla. wallaay ndeysaan. waaw mbir mu nekk rek moo xam garab gi la moo xam leneen la yan lu si nekk rek. parce que wa in min shay'in la wax. moom mu ngi sàbbal di jaamu boromam naka lay sàbbalee di jaamu boromam nag. wallaay ndeysaan. loolu du loo xam ne da ngay toog di ko déglu comme ni ngay déggee nit kuy wax. wallaay ndeysaan. wala ngay xool di gis jëfam comme ni ngay gisee nit kuy jëf. déedéet loolu yitte la ak farlu. bañ expliqué la teg la si ay code yoo xam ne da nga xam ne lépp lu nekk rek mu ngi jaamu yàlla waaye si ban façon lay jaamu yàlla. wallaay ndeysaan. lu mel ne comme 124 000 yonent yi suñ ko doon wax nu ñuy jaamu yàlla kon foofu lañ koy dugal rek loolu yitte la nit moo fay àgg ba xam nan lañ doon jaamu yàlla. macha allah. waaw parce que dafa am lu ñu war a wax ci biir am lu ñu war a wax ci biti. dëgg la. waaw mu mel ne nag suñ 124 000 yonent yooyu. yëf yi daa am code daal. waaw dafa am code dafa am code parce que boo xoolee kii naka la. sëñ Malick mënutul murid. waaw mënutul murid waaw. soo lii de ci saxaaba.
si tarjumaan ji mu ngi fay wax sirrul alquran laa ya'lamu illa qutbul kabir gis nga sirrul alquran la wax laa ya'lamu illa qutbul kabir in kaana laa yaxfasul quran fa inna yufassiru bi ilmin yufaada alayhi wallaay ndeysaan mu ne secret alquran kenn du ko xam lu dul xutbu kabir mooy xutbu bu mag mu ne xutbu boobu donte mokkaloon alquran dana ko tafsir si xam-xam bi nga xam ne mu ngi bëbbee si moom comme am na ñoo xam ne yàlla daf leen jagleel ba nga xamante ne ñoom mën nañoo bañ a sori sax si njàng waaye xam-xam bi balle si ñoom si li ñuy firi alquran dëgg la wallaay ndeysaan dëgg la moo tax nag kon dafa am yoo xam ne kon code la du waxu léegi 124 mille yonent yooyu bi ñu ñëwee dañ ko seggaat génn si 313 wallaay ndeysaan 313 yooyu doo dégg seen tur doo gis seen maanaam doo dégg seen tur doo dañu wax ne kii nii la tuddoon kii nii la tudd ndeysaan léegi nag 313 yooyu dañ ci génnee 25 yooyu moom moo ñëw si alxuraan ulul azmi seen waaw si gàttal wax bi rek comme waxtu bi daf ñu xaw a xoj macha allah léegi 25 yooyu nag si lañ waaw bisimilah waaw voilà 25 yooyu si lañ génnee at juróom muy ulul azmi waaw muy ulul azmi muy Nuh yonent yàlla Nuh Ibrahima Moussa Insa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi juróom yooyu nekk ulul azmi alquran jàngal ñu ko ne sara'a lakum mina diin maa wasaa bihi Nuuhan wallazi awhaynaa ilayka wa maa wasaynaa bihi Ibrahima wa Moussa wa Insa an aqiimu diin léegi ñoom ñooñu pour ñëw pour taxawal diin parce que Nuh la njëkkee wallaay ndeysaan maa wasaa bihi Nuuhan yow yonent yàlla Muhammad liñ la jox ne mooy liñ dénkoon Nuh li nga xam ne moom lañ la jox mooy li nga xam moom lañ joxoon Ibrahima jox ko Moussa jox ko Insa kon gis nga ulul azmi yi ñoom mat nañ gis nga comme ni mu tuddee yeneen yi nga xam ne si nekk ñoom la tudd si alxuraan ba 25 yëpp mat waaye ulul azmi yi nag bi mu ñëwee seggaat ko daf si génnee kenn te mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi kon daf ñu ne kon 124 ya 313 ya 25 ya ba si 5 yi yëpp kenn lañ doon ut mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam macha allah xam naa laaju Sadio boobu moom am na solo waaye xam naa dañ koy ñaari laajam yooyu la am léegi nag tey nga ñi bëggoon ci présentation nga tënkal ñu fi nga jokk ci présentation bu ko defee ñu dooru ñëw nag ci moom jaar-jaaram ak moom nan la jotee ci tarixatu Tijaan. waaw comme présentation fi ma jokk. waaw. xam nga maa ngi la ko wax si njëlbeen ne nag góor gu ñuy wax Cheikh Ahmadou Ndiaye. Cheikh Ahmadou Ndiaye mu ngi dëkk bu ñu naan Njaañin Yuusu. Njaañin Yuusu mu ngi bokk si maanaam soriwul parce que soriwuñ mais ñoom bokkuñ commune moom mu ngi dëkk si commune bi ñu commune Niassène. Niassène waaw. Cheikh Ahmadou Ndiaye moom nag. moom moo doon wër bëri na kër yu mu dem nag. waaw bi muy ut li muy ut bëri na kër yu mu dem. te tuddal na ma kër yi. ndeysaan. léegi kër gu mu ci dem rek bu demee. du wax ne la muy ut waxut ne la mu doon ut amu fa waaye cëram moo fa nekkut. parce que kenn ku si nekk nag sa cër ne. wallaay ndeysaan. léegi si noonu la continuer di wër ba dajeeg ba gis déggu góor googu ñuy wax Cheikh Imam Mouhamadul Kabir saahibul faydaat rabbaniya. sa Vélingara Waalo mu ngi nekk si côté Wack Ngouna. côté Wack Ngouna commune Kër Maba Diakhou. xam naa Kër Maba Diakhou moom dëkk bu siiw la boo xam ne yaakaar naa ñu bëri dégg nañ ko. Kër Maba Diakhou ba waaw. Kër Maba Diakhou ba léegi commune Kër Maba Diakhou foofu la Vélingara Waalo nekk. ndeysaan. foofu la fekk góor googu ñuy wax Cheikh Imam Mouhamadul Kabir. Cheikh Imam Mouhamadul Kabir daal di ko jox li mu ko jox. mu indi ko njaañam daal di ko doxal ba man it ma dégg ko. ndeysaan. daal di ko dem jëree ji ko si moom incha allah. macha allah macha allah. xam naa présentation boobu xam naa foofu laa si yemagum ba. léegi nag dañu bëgg a xam sang bi Ndiaye bëggam ak itteem ci jaamu yàlla ak dundinam loo ñu ci mën a andil. Cheikh Ahmadou Ndiaye de. yitteem ci jaamu yàlla. ak surtout liggéeyam ci diine l'islam waaw. yitteem ci diine ji. maanaam yaatu na yaatu goo xam ne suñ ko doon bëgg a wax. xam naa mën nañ ci indi fanaan ci te du jeex. ndeysaan. parce que nit la koo xam ne. bu ñuy wax njàngam sax soriwul. waaye xam-xam bi ko yàlla jox ak dégg-dégg bi mu am ci alquran. ñun ñu dar-dari si daara yi bay bëgg a dee jamono bu ñu toogee ci moom la def ñu jommal ci alquran. allahu akbar. te loolu nag lu ko yàlla jagleel la te loolu dara may ko lu dul yitteem ci diine yitteem ci jaamu yàlla parce que yàlla moom moo wax si alquran ne ittaqullaha wa yuallimukumullahu. auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80 ñu ngi jaajëfal Mbaye Cissé mu génn ak Sadio Sow
auditeurs yi bu ku ñëw rek ñu jël la ci 33 910 15 80 ay bisimilah. ok nga gis ne kon yàlla moom moo wax si alquran. ragal leen yàlla man ma xamal leen. kon kenn ku ci nekk fu seen niveau ragal yàlla toll rek. wallaay ndeysaan. maanaam foofu la sa xam-xam di toll. mu nekk koo xam ne dafay yare di tarbiya ay nit. di leen àggali seen borom moom Cheikh Ahmadou Ndiaye moomu. wallaay ndeysaan. di samp gàmm goo xam ne nag gàmm gu mag la. waaw gàmm gi sax maa ngi la si invité ren le 18 janvier. invité naa la si invité si waa rajo bi yëpp. incha allah 18 janvier fan la. 18 janvier Njaañeen. Njaañeen. incha allah waaw ndeysaan. mu nekk koo xam ne fa tabaarakallaahu. benn bis mu ngi waxtaan ba tàngoor. mu ne samp naa su ma dënd fii si Njaañeen. fu nit mën a jógee koo. ak koo mën a doon. soo ñëwee fekk ma fii si Njaañeen. maanaam dinaa la wax si yàlla loo mënta teggi dinaa la wax si yàlla loo xam ne mënuloo ko dindi. allah akbar. loolu nag xam naa xaalam moo fa toll woon. waaye mu nekk nit ku oyof. ndeysaan. nit ku am yërmande nit ku mën a dimbale jaamu yàlla. nit koo xam ne fa tabaarakallaahu daray àddina. jarul ko lu dul rek koo xam ne ni gis na ne kii yittewoo na yàlla mu dimbale ko bu ko àgg ci borom. waaw xam naa suñ bëgg a wax ci moom daal. danañ xaw a sax saaraan ndax dafa am fu mu jaar ak ñun moo tax. ndeysaan 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi macha allah léegi moom bëgg nañu xam moom origine am comme wax nga origine am waaye itam dañuy bëgg a xam maanaam nekkaayam foofu noonu ci dëkk ba itam day am solo ñu xam ko. waaw origine am comme askanam daal. waaw askanam waaw. Cheikh Amadou Ndiaye su ma la bëgg a wax comme askanam xam naa su fekkee yow xamaloo ko ñi may dégg ñu bëri danañ ko comprendre. am na ku ñuy wax sëñ Aliou Ndiaye dëkkoon tale sant Aliou Ndiaye. waaw. sëñ Aliou Ndiaye nekkoon taalibe Alaay Serigne Wuli. ndeysaan. Alaay Serigne Wuli di taalibe Alaay Omar Ndaw. bu Daaru Salaam. waaw bu Daaru Salaam. radiyallaahu anhum. léegi sëñ Aliou Ndiaye moomu. moom ak Alaaji Seeni Ndiaye la. sëñ Aliou Ndiaye moo jur sëñ Mansour Ndiaye mi fi nekk tey nii. waaw sëñ Mansour Ndiaye ci ministre sëñ Aliou Ndiaye sëñ Mansour Ndiaye yaakaar naa ñu bëri xam nañu. waaw sëñ Mansour Ndiaye waaw. sëñ Mansour Ndiaye. léegi sëñ Aliou Ndiaye moo jur sëñ Mansour Ndiaye Alaaji Seeni Ndiaye jur Ousmane Ndiaye jur Ahmad Ndiaye mii may waxtaanee. maanaam xam naa kon loolu mooy askanam. macha allah. waaw waaye su fekkee ne si wàllu tarixa la. moom mu ngi ko jëlee ci góor googu sa wàllo muy Cheikh Imam Mouhamadou Kabir Bari saahibul faydaat rabbaani. macha allah léegi Imam Cheikh Mouhamadou Kabir Bari itam mën nañ ci xam ci moom aslëf ndax xam naa ne moom it xam nga émission pencum lislaam jubluwaay bi surtout mooy génnee sunu mag yi diine yi nga xam ne liggéeyal nañu lislaam liggéey bu jéggi dayo ba suñu borom tëral leen ci day jaadu auditeur bi déglu xam ko moom tamit loolu ci mën a indil waaw. lu am solo la Cheikh Imam Mouhamadou Kabir. moom it nekk na ku yéeme. ndeysaan. ku yéeme sax ndax soo lu tax ma ne la ku yéeme la. maanaam moom njàngam ci alquran. wàccul wal wasnu yawma yazinul haqq fa man saqulat mawaaziinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun googu sa laxaraaf. maanaam moom fa la toll ci alquran kon wàccul. ndeysaan waaw laxaraaf. su fekkee dañ dugg ci xam-xam. benn téere la jël pegg ba pegg te mooy Laxdari. ndeysaan. waaw moom Cheikh Imam Mouhamadou Kabir. allahu akbar. ba pare nag nekk koo xam ne foo mën a jógee ko xam-xam boo mën a am. maanaam boo ñëwee mu jommal la. kon da nga gis ne mayu yàlla yi moom mu ngi fi du jeex. moom Cheikh Imam Mouhamadou Kabir moo waxal boppam mu ne. mu ne moom dafa xàmmele ko rek. maanaam dafa xàmmele ko rek xam yàlla. foog ne li ne ci moom mu ngi ci ñëpp. mais mu gis nit ñi ñenn ñi di wor. ñenn ñi di wax lu du dëgg. ñenn ñi di tappale mu ne est-ce que ñii maanaam li ma xam ñoom xam nañ ko si nga xam ne. moom lu nekk ci moom du ne moo nekk ci ñëpp. ci la commencé nag téye boppam. waaye bokk na ci ay mbiram moom Cheikh Imam Mouhamadou Kabir. keroog bi ko yàlla di feeñalal ay kéemtaan. déglu li ma lay wax bu baax. wallaay ndeysaan. dafa tiim téere alquran di ko jàng ci buntu néegam. di jàng ba àgg ci benn baatu allahu. mu siy def tafakkur teel nii di si maam di si def xalaat daal. léegi bi mu sagaatee moom Cheikh Imam. gisut kaamil bi mu doon jàngee mais dafa mel ni benn appareil la gis.
allahu akbar. mu mel ne dafa am benn film buñ koy suyal ci biir muy baatu allahu bi. waaw maanaam ñu koy tournelee maanaam di ko feeñal ci façon bu ne. ci mboolem lu yàlla bind lu nekk rek ni si allahu bi feeñee. ñu ngi ko koy wan ci appareil boobu. muy tajliyatul ilahiyya. wallaay ndeysaan. moom wax na ne bi mu paree ci loolu. yaramam dafa diis ba mënta dox da raam la duggee biir néegam. ndeysaan. kooku mooy Cheikh Imam Mouhamadul Kabir. mu nekk koo xam ne nag. waaw xam naa maa ngi lay déglu ba nga laajaat ma leneen. kon may magum foofu waaw bisimilah mën nga continuer fi nga toll daa am solo. ok mu ngoog Cheikh Imam Mouhamadul Kabir. nekkoon koo xam ne su fekkee da nga gis ñim defar. da nga ko jël da nga ko yóbbu feneen da ko xooli feneen. ndeysaan. moo tax bëri na ñu def yitte dem ba ci moom. maanaam lañ doon uti amuñ ko ngir lan ngir maanaam wàllu àddina bi ñuy xool. nit leen ko xam ne soo demee buntu kër nga koy fekk mën naa am sax soo ma di suuf nga koy fekk dem ba àgg nuyu ko laaj ko ana sëriñ bi mën sëriñ baa ngi ci biir. ndeysaan. boo duggee ci biir di nuyoo di laaj ci sëriñ bi ci la doo waroon ba dugg ci nekk bi. kon lim gàddu woon lu mu rëy lu mu bari taxutoon mu feeñal boppam. wallaay ndeysaan. waaye nag boo gisee ñoom defar nag nga dajeeg ñoom ci barab. ñu waxtaan nga dégg wala ñu jëf nga gis da nga xam ne ñii ki leen defar du ko ndaw. waaw waaye doo dem mukk ba xam ko ci jëmmam. wallaay ndeysaan. waaw waaye nag bu waxee rek nga comprendre parce que arab dana takkalam toxaraf waxal ñu xam la. wallaay waxal ñu xam la wallaay kon kooku mooy Cheikh Imam Mouhamadul Kabir nekk koo xam ne. tariqa bii nga xam ne ci la nekkoon di tariqa Cheikh Ahmad Tidiane. daf si doon tarbiya ay nit di leen xamal yàlla. ndeysaan. di àggali nit ñi si yàlla. te loolu nga xam ne moom la yoroon doon ci tarbiya nit ñi. di leen xamal yàlla. maanaam nekk na loo xam ne bi mu ciy jot. fekk teganteewut ak kenn loxo teganteewut ak kenn loxo. wallaay ndeysaan. te mu ngi doxal li muy doxal. ba baa mooy jokkoo ak ay nit. fasante ak ñoom kóllëre gi mu fasante ak ñoom xam naa loolu sama si laaj yi dinaa si. waaw kóllëre gi ndax après bëggoon naa ñëwaat ci moom yan relation wala yan alaaqa la am ak mbokk yi nga xamante ne ñoom la nekkaloon waaye mën nga ñëw ci fànn bi nga nekk après ñu door ñëw ci côté boobu waaw. maanaam tam doon nañ bëgg a xam ban alaaqa la am ak ay mbokki kilifa diinaam ci jamonoom. waaw. loolu xam naa danañ ci tudd kenn. suñ tuddee kenn rek mu yóbbaale ñi ci des ñëpp. nit la kon nit leen koo xam ne ku ubbeeku woon am ak ñëpp alaaqa. ba kooku mën a tuddal ku nekk rek. dana la ko taggal nawal koo xam ne. ndeysaan. maanaam yow soo xeeboon kooku sax da nga ko mujj naw moom noonu la ko yàlla bindee woon. waaye ki nga xam ne nag moom la gënoon a amat alaaqa ñu koy wax Alaaji Yunusa Dem Njaay Kunda. ndeysaan Njaay Kunda waaw. kooku ko xamut dégg nga ko. Alaaji Yunusa Dem moom la Cheikh Imam Kabir maanaam amantoon relation boo xam ne alaaqa bu yaatu la. ba sax ci benn boor wàllu sëriñ ak taalibe dox na fa. ndeysaan. waaw waaye nag foofu ñu bëri maanaam dafa am luñ fa umpale. maanaam te mu nekk loo xam ne lu leer la laata muy dajeeg Cheikh maanaam Alaaji Yunusa Dem. terewul li muy maanaam fekk na li mu yore mu ngi ko yore di tere bi ay nit di leen àggale si yàlla. léegi nag dafa jékki-jékki nag. natt moom ci ban góor ban kilifa la mën a wéeru. ndeysaan. maanaam koo xam ne nag kuñ xam la da nga xam ne danga xam ne moom mii li muy oto nii du maanaam du ay caaxaan. mu tànn Alaaji Yunusa Dem. ndeysaan. bi mu àggee ñett la ko ñaan ne koy bëgg naa nga nekk suma wéeruwaay muy benn. bëgg naa nga may ma soxna. bëgg naa nga dëgg sa tànk wéle nga rawaaro. Alaaji Yunusa Dem na ko may naa na ko. waaye nag balaa muy dem ci Alaaji Yunusa Dem li muy tarbiya nit ñi di leen àggale si yàlla boobu loolu mu ngi koy yore te mu ngi koy doxal. koo koy Cheikh Imam Mouhamadul Kabir bari saahibul faydaat rabbaani. wallaay ndeysaan. macha allah tomb bi am na solo ñu fàttali auditeurs yi. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax ci dog-dogu courant bi moom rek moo ñu tënk waaye yéen a ngi ci seen émission pencum lislaam ngeen koy am aljuma bu jot tey ñu ngi am nag sunu gan moom mooy Serigne Moussa Ndiaye 11h jot na ba tegal 48 minutes incha allah bi 7 minutes moo ñu dese ci jotaay bi incha allah acca bisimilah yaa imaam am na foo tolloon laata courant bi dagg. ok. kon daa mel ne mën nañu continuer. waaw mën nañu continuer waaw. waaw kon man ma wax la ne kooku mooy Cheikh Imam Mouhamadul Kabir. bokk na ci may yi ko yàlla may.
maanaam xam nga wax naa la ci gannaaw. Seydina Cheikh maama moo ko feeñe directe. wallaay ndeysaan. jox ko lim ko jox sax imaam Mamadou Kabir bi bari mi may wax ak yow. Cheikh a ko feeñe directe yax satan laa mën a man. waaw parce que loolu suñ ko waxee. xel war na ko mën a nangu ndax lu tax. diggante yonent bi ak maamam. diggante Seydina Cheikh ak maamam. moo gën a gudd foofu diggante Cheikh ak Cheikh imaam Mamadou Kabir. léegi imaam Mamadou Kabir ban année la génn àdduna. mu ngi gane àddina 1936 ci la gane àddina moom Cheikh imaam Mamadou Kabir. 1936. 1936 mu ngi làqu. 2011 mois de mai. 2011 mois de mai. macha allah. suma juumul le 21 mai 2011. suma juumul. macha allah. kon moom jokkul fenn ci Cheikh la jokk direct. ci Cheikh la jokk direct. macha allah. xam naa su fekkee yaa ngi dégg benn dëkk bu ñu kër Duba Diawo côté Pakacaar Ndiaye. waaw. am na benn mandarga bu mu fa def boo xam ne li ko feeñ bi mu koy feeñ. maanaam pour mu gisee ak Cheikh. dafa tombé ak nawet a ngi waaj a ñëw. mu jóg jublu penku. dëkk ba mu dem bu fa fanaane rek moo xam ne li mu gis du dëkk boobu si la continuer di dem si gàttal wax de comme heure bi dafa jot daanaka. ba àgg dëkk ba mu ñuy wax kër Duba Diawo. ba mu àggee wane ne dafa bëgg a ut fa njaate wane ne dafa bëgg a nawet. fekk boobu li mu doon ut gis na ne barab boobu la mooy fi ñu samp benn jën ñu ngi fa samp benn jën boo xam ne. la tax ñu samp fa jën ba man rek bu mu fa def la waxoon ne bu jën ba boo ko kenn laal lu mu yàgg bisam dana ñëw. ci fii ba fii may wax ak yow nii. jën ba dem naa fa du benn yoon du ñaari yoon ñu ngi ko fa samp. jën ku ko xamul mooy bant bu mag. waaw mooy bant bu mag boo xam ne dafa am càq. waaw daa am càq waaw. waaw lu waral loolu barab boobu dafa daan toog. lal saako lu mu tooy. di liir Jawaahirul Maani. ci koo xam ne nii si lax dëri nga yem. te benn waaye moo ko fa fekk ne ko yow fi ngay toog suuf si dafa tooy boo goree ay jën. ma ràbbal la njoowaan. léegi si la gori jën samp ko foofu mooy jën boobu noonu. wallaay ndeysaan. foofu nag ci la ko seex feeñoo. waaw fi la ko seex feeñoo yax satan. waaw maanaam dal di ko jox ndigal si li nga xam ne nii fi maanaam moom lay doxal. macha allah. moom Cheikh Imam Mamadou Kabir xam naa yaatu na war nañ ca mën a wax lu yaatu waaye comme heure bi daf ñu xoj. dañ lay junj rek pour wax ne ne Cheikh Imam Mamadou Kabir bari. Cheikh Tidiane Serif moo ko feeñu yax satan laa mën a man jox ko lim ko la. jox comme ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñoo woon Cheikh yax satan laa mën a man jox ko lim ko jox. macha allah kon de ñu ngi kontaan xam naa ne yegg si nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi dañ lay bàyyi rek ci ay kàddu yoo xam ne danga koy def ak message boo xam ne dañ la koy lancé fii nag pencum lislaam bu ñu dalalee kilifa diine lépp luy actualité dañ la ciy xaar am na lu ñu dëgmal muy élection législative ku xam élection xam xiiroo ak ŋaayoo en tant que chef religieux looy dénk nit ñi ci ñu demee ko ci élection yi ak dal bañ a indi benn coowaloo xeex ak xuloo ak yu mel noonu waaw. waaw loolu de li ma si dénk nit ñi. mooy mbir yi de amut coow amut xuloo te warul am ŋaayoo. kenn ku si nekk yow xam nga ki nga bëgg. jarul manifesté wu. xam nga ki nga bëgg bu kere bis ba. jëlal sa carte nga dem wote ji te ñëw toog. parce que maanaam histoire. fi muy dalee lañ xam waaye xamuñ fa muy yem. wallaay xamuñ fa muy yem wallaay. te seytaane dafa mën a law. te boo xoolee wàllu politique da ngay gis ñoo xam ne ay mbokk lañ ñenn ñi ay xarit ñenn ñi ay soppe jëflante ci teranga bu nekk politique ñëw ñu tax ko. wallaay dëgg la. maanaam te loolu jaroo ko te yow ki tax ngay xuloo wala ngay xeex wala ngay ŋaayoo. wallaay moom bu toogee sax xamut la. wallaay. te boo juumoon ba def dara soo moytu moom moo lay tëj. wallaay ndeysaan. kon nag fi mu nekk nii kon dafa jar a def attention. te beneen ba mooy ñoomi neen bi ñuy jël bi teg ci réew mi bu woote jotee kenn ku ci nekk sañ ngaay am seet ki nga bëgg te nag maa ngi dénk ne képp koo xam ne am nga dante la demal wote ji bu kenn ñàkk wote ji. ñàkk wote ji sax lislaam li mu ci wax dafa doy waar mais loolu danaa ci ñëw ci beneen jotaay léegi nag fi ñuy waxee mooy kii tax ngay xuloo ak xeex ñoom amaana bu ñuy déggante téléphone sax yow doo ko yëg te wóor la li ñuy wane ci suñuy bët ndax ñoom loolu la ñuy dund ci seen biiram déet. voilà. loolu mooy affaire bi nag. te léegi gis nañu dañoo ñoom ñaar di mbëkkante wala ñu sànnante ay kàddu sax waaye bu ñu paree rek ñu ngi joxante loxo si suuf te yow doo ko yëg. wallaay ndeysaan. waaw moo tax nag lu jar a def attention la. macha allah kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw kon ñu ngi tàggatoo ak mbokki rajo Lat FM. ak mboolem éditeur boo xam ne yaa ngi déglu rajo bi.
di leen kontaanee bu baax di ñaanal rajo bi yàlla na dem ba àddina bi yëpp di ko dégg. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. man na yàlla yaatal rajo bi ndax tax dëgg yàlla pencum islam. dafa nekk penc moo xam ne penc mu war a yaatu la ndax ñëpp a xaj ci biir islam day tax. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. waaw su ko defee nag kon ñu ngi ñaan daal. rajo bi yàlla na ko yàlla yaatal te képp koo xam ne yaa ngi déglu rajo bi rek. lépp loo ci dégg lépp loo ci déggee rek yàlla na nekk njëriñ ñaal la. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. waaw yàlla na nekk njëriñ ñaal la yéen ñi nga xam ne yéen a ci nekk yi wax dëgg yàlla di góorgóorlu. yàlla yokk seen yitte yokk seen pas-pas. amiin yaa rabbi. may leen wér yow ak say technicien yëpp. amiin yaa rabbi. kenn ku ci nekk rek yàlla na nga gën a gis sa bopp si rajo boobu nga nekk. amiin yaa rabbi amiin yaa te rabbi. lépp loo xam ne yaa ngi ko ci doon njort rek yàlla may na si lu koy sa njort. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. waaw yàlla na ko yàlla def si barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi alamin. alhamdulilah tabarkàllah. macha allah ñu sant ko gërëm ko mbokk yi yéen a ngi am seen émission pencum lislaam ñu ngi amoon Serigne Moussa Ndiaye nekk fële ca Mbour di kontaan bu baax ci nangu gi nga xam ne nangul nañu ko suñu invitation waaye di gërëm Sadio Sow mi nga xam ne moo ko coordonné di wax ne Sadio li nga doon xaar ci suñu gan ba proposé ñu ko ñun gis nañ ci lu raw sax li nga doon xaar kon yal na yàlla defal la tawfa yàlla fëgg yaram bi wala fëgg bopp bi wéral yaram bi bi jaaru sunu alayhi salaam boo fi bàyyi ko incha allah 12h da ngeen am seen brève yi incha allah ci wolof ak français bu ñu ci noppee Oustaz Mohamed Kane dina ñëw ak yéen ci seen émission xam sa diine noonu la programme bi di wéyee ba guddi di leen wax ngeen bàyyi xel ngeen bu leen toxal seen déglu ndax Lat FM votre rajo notre fierté.